xam naa ni ak ñàkk maandoo bon te lëf jëru ko lu dul jariñ dara tey lor kay ku xam bàyyi ko kuy bëkk néegu lu muy jagloo ka sàcc ka mus du faj lu dul yët ko ay wàññik payam lori ko di sàcc kay mus ci loo moomul xamal ne du faj say aajo ngir aajo sàcc ak mus asal faju ko ak bëkk néega ki géej ak teen ak i dexeyam kuy bëkk néegu bu toppee bakkanam alaku ak bëkk néegu ku koy ngéejoo ko daw di ca jëm ab dof la rekk nde ak dex nit du daw wuti ko kuy bëkk néegu bu néewul jar yewu bu wér te def ku sàmmi cëram ay dal ko yiw sori ko koo xam ni day seeru yëf yoo xam ni moomu ca lëf te bëgg cës lëf bu baaxul far ca mus moy ko sa kër sëriñ noo ca tàbbee rekk génne na yow bul génn kës lëf lu dul loo xam ni jox na la ko sa kër sëriñ loo ca gis ak kër gudul këramit muñal baam ca ndigal moo gën nga jalgati ko loo gis lu sew sew bàyyil ngir lépp loo mën a fab lu sew sewit dal di rëy ak moy du tuuti ba ko loo gis lu sew sew bàyyil ngir lépp loo mën a fab lu sew sewit dal di rëy ak moy du tuuti ba ko murit lu dul sopp ab sangam te jox ko xolam akuk juram def la muy wax daw meram waru ko astuukar ak warga ak lem ak kafe ki dërëm ak lépp lëf lu la neeful fab ko sàggane ko kuy bëkk néegu juróomi yëf gënu ci mbiram sa teg dox ak xoole ak digluy wax ak feni ko farlul te roy nag ci jibril ak kemam ya ca kaw kuy bëkk néegu ci ñii lay roy te dégg nga ko malaaka moo maandu moo am ngor te sell mbirit bu fen dënët te li ndéeyit am xelam dëju ko malaaka moo maandu moo xam ngor te sell mbirit bu fen du net li ndéeyit am xelam dëju ko malaaka yépp dañuy def tekk diglu ndigal lu yàlla digle ñi dal cay maase jóg defi ko malaaka menn du jóg def lëf te xam ni ndigal ñëwul ndigal du ñëwit muy deeti néggandiku sëriñ bi dëgg defal jikkoy malaaka ci nun ak gëm ga ak yar ba ak kattan ga yokkinu ko ak wér ga ak way ga ak sellam ga ndaxte nu am sa cant yow ñàkk am sa cant lëf jëru ko